asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ñëw tey ci sunu bindub tey bi ci xasiid ak yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. tey jii dañuy jël muazzaman xinda rabbin la sharika lah wa xinda ahlu tuqaa wal ilmi wa rashadi. tey moom la ñuy jël ci sunu fukkeelu bind ak benn ci sunu jotaay bi di weeru koor. Sëriñ Tuubaa dafa melal ne weeru koor gan gu tedd la mooy gën gi gan ñëw ànd ak sërica indaale sërica Bishru ak Madat ndokkeel ko daral ko ñaanal ko tagg ko wax nañ ko war a bernele ak teraanga yañ ko war a jox ba loolu àggee nag ma ngay continuer di ko tagg bayit yii tagg weeru koor la moo tax muazzama inda rabbin la sharika la. weeru koor wi lu nu màggal la fa borom ba nga xamee ne amul nenn amul bokkaale. weeru koor kenn ku ne xam na ne weeru màgg la am na sax fu Sëñ Tuubaa di melalee màggaayam boobu ba di ko wax ci lenn ci waxtaanam. soo demee ci majmuha bi nga xam ne mooy majmuha diwaanu majmuha al mustamilatu ala ajwati wasaaya Cheikh al Xadim danga ko fekk mu ne am na bisub samedi fukki fan ak ñeent ci weeru gàmm samedi fukki fan ak ñeent ci weeru gàmm ci atum dalsasin 1334 loolu njaareem la. nee na ginnaaw bañ julee tàkkusaan ba noppi Sëñ Tuubaa dafa wax ne innama daawtukum li ilaamikum anna amaamana shay'an yaxtaaju ila kasrati tadarruhi ila llahi taala li yaqra kullun minkum laqad jaakum rasulun al aya muxammasatan aw xamsiina aw xamsamia wala yaqra al xaadiru lil xaayibi ala niyatin lahu wa inna shahra ramadan azimun indallahi. loolu mooy li ñu ñor ci nettali bi. Sëñ Tuubaa nee na li tax ma woo leen di leen xamal ne am na mbir mu ne suñ kanam mbir moomu kat dafay laaj toroxlul yàlla dafay laaj toroxlul yàlla. képp kenn ci yéen na jàng laqad jaakum juróomi yoon wala juróom fukki yoon wala juróomi téeméer yoon ki teew na ko jàngal ki fàddu yéene ko daal ne weeru koor wi weeru màggale fa yàlla wa inna shahra ramadan azimun indallahi. loolu moo ñu ñor ci nettali bi kon mooy muazzaman inda rabbin la sharika lahu. sëñ bi war na fu mu ko wax nee na weeru koor lu màggala fa yàlla. weeru koor nag ak màggaayam fa yàlla lu kenn dul werante la. weeru màgg la weeru barkeel la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax moo njëkk a wax màggaayu weer wi. boo demee ci xutba bi nga xamee ne yonent bi defoon na ko te Salmaanul Farisi yi nettali ko yonent bi ma ngay wax ci loolu naan Salmaanul Farisi dane yonent bi kat wax na ak ñun waar nañu bis bi mujj ci weeru baraxlu ne yaa ayyuhan naasu maxsara saxalayni xat azallakum shahrun azimun. gis nga yonent bi mi ngi melal foofu weeru koor ne weeru màgg la kon weeru koor weeru màgg la fa yàlla. la waral màggaay gi nag loolu bari na. yonent bi dane weeru màgg tiim na leen weeru barkeel tiim na leen ndax weer woowu ak guddee nga ci guddi googu moo gën junni weer. kon màggaayu weeru koor mi ngi jugee ci xew-xew yi am ca weeru koor. kenn ku ne xam na ne jamono yëpp ñoo yem waaye jamono buñ ko ràññalee morom ba xew-xew yu ci am moo tax. kon màggaayu alxuraan bii fa sun borom mi ngi jógee ci alxuraan yi nga xam ne moom lañ gën a wàcce mooy wax ji gën a màgg ñu wàcce ko ci ki gën a màgg ci nit ñi te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wàcce ko ca weer wa gën a màgg te mooy shahru ramadan alladi unsila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin minhu al furqaani. kon weeru koor bokk na ci màggaayam nga fa yàlla mooy wàcce gañ fa wàcce alxuraan te benn araf ci alxuraan Sëñ Tuubaa nee na moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fal xarful waahid min alqurani afdalu min nabiyina alxadanaani. kon mi ngi noonu ndax alxuraan waxi suñ borom la te waxi suñ borom day dellu ci jëmmi suñ borom nga xam ne melal rek suñ borom day dellu jëmmi suñ borom. alxuraan rek moo ne ci kaw suuf te du mbindeef lépp lu alxuraan tane ci kaw suuf rek
mbindeef nga alxuraan boobu noonu mu màggee nag ci weeru koor lañ ko wàccee loola moo màggal weeru koor ba mu doon lu màgg fa yàlla moo tax suñu borom ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri wa maa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin weeru koor it mi ngi màggee ci guddik laylatul qadar guddi googu nga xam ne dañ koo teral ci wàcc alxuraan te alxuraan di lu màgg ni ko suñu borom waxee wala xad aataynaaka sab'an minal masaani alxuraan dellu waxaat ne wala xad aataynaaka sab'an minal masaani wal quraanil aziim mi ngi mel ni alxuraan lu màgg la ak xul huwa nabuun azimun alxuraan lu màgg la lu barkeel la kon màggaayu alxuraan màggaayu weeru koor fa yàlla mi ngi doone guddik laylatul qadr gi nga xam ne ci la alxuraan wàcc kon loolee fi xaw moo waral alxuraan doon lu màgg moo waral alxuraan doon lu barkeel kon mi ngi noonu weeru koor lu màgg la fa yàlla ngir xew-xew yi ci am ngir mbir yi ci am ngir alxuraan ji nga xam ne ca lañ ko wàcce nga xam ne ngëneelu weeru koor yëpp mi ngi am ci guddi laylatul qadr nga xam ne moo gën junni weer tam nekk ci biiram ak alxuraan jiñ ci wàccee ndax mbir mu ne ñi ngi koy xamee ca xew-xew yi ci am te moo tax weeru koor weeru xew-xew la weeru événement la ay xew-xew yu rëy ay xew-xew yu màgg la ca am doy na ci rek suñ borom day ubbi buntu àjjana yi loola day wane màggaayu alxuraan màggaayu weeru koor waaye day tëj buntu sawara yi ci biirub weeru koor bi mën nañoo wax ne weeru koor lu màgg la ngir ay sabab yu bari ba ci njëkk mooy alxuraan yi ci suñu borom wàcce wax ne shahru ramadan alladi unsila fi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin wal furqaani waaye tamit weeru koor mi nga màgg fa yàlla ngir guddik laylatul qadr gi ci nekk te laylatul qadr moo gën junni yu weer waaye bokk na ci sabab yi tax mu màgg mooy weeru ñaan la weeru ñaan la weeru nangu ñaan la loolu yëpp day tegtale màggaay nga ca nekk kon loolu yëpp day tegtale màggaayu weeru koor fa suñu borom moo tax sëñ bi ne muazzaman inda rabbin la sharika la weeru màgg la fa sunu borom mi nga xam ne amul bokkaale weeru koor màggaay moo tax yont bi ne bu ngeen xamoon li ci weeru koor da ngeen di bëgg at mi yëpp ko doon weeru koor bu ngeen xamoon li ci weeru koor kon da ngeen dolli ak cant yàlla kon mi ngi noonu mu ne weeru koor bi nag dafa am orma am ngëneel ci mboolem weeru koor yi ci mboolem weer yi weeru barke la weeru yërmaane la weeru jéggal la weer woo xam ne moo gën ci mboolem weer yi bisam yi moo gën ci mboolem bis yi guddeem yi moo gën ci mboolem guddi yi waxtoom yi moo gën ci mboolem waxtu yi te li ma waxi imaamu ali karamallahu wajhahu moom la kon mi ngi noonu bay tey bokkoon na ci li wane ni alxuraan weeru koor lu màgg la suñ borom laaf gi mu ko laaf ci boppam loola day wane màggaayu weeru koor wax ne jëfi doomu aadama yëpp doomu aadama yi la ñeel ba mu des weeru koor man maa ko moom kullu amali ibnu aadama lahu illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bihi kon mboolem lu doomu aadama yi di def doomu aadama moo ko def moo ko moom ba mu des weeru koor nag suñu borom nee na man maa ko moom hadis bi boo demee ci Sahih Muslim da ko fekk ci Abu Hurayra génne ko ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kullu amali ibnu aadama lahu illa siyaamu fa innahu lii wa ana ajzi bihi mboolem jëfi doomu aadama yi doomu aadama moo ko moom ba mu des koor moom man suñu borom maa ko moom kon mi ngi noonu loolu laaf gi suñu borom laaf weeru koor wi ci boppam loolu day war ne lu tedd la fa moom aji tedd ji lépp lu mu laaf ci boppam loolee war nañoo xam ne lu màgg la lu rëy la lu am valeur la kon mi ngi noonu ñu ne koorkat jaamu yàlla la goo xam ne daanaka yëgi jaam bi sax du ko xam lu dul yàlla nga xam ne koor gi kat diggante jaam bi la ak boroom nga xam ne keneen du ko xam ku dul boroom loolu moo tax suñu boroom laaf koor ci boppam
te xam ngeen ne ku màgg lépp lu mu laaf ci boppam lu màgg la moo tax muazzaman inda rabbin la sharika lahu mi ngi noonu moo tax suñu borom ne as-sawmu lii weeru koor man maa ko moom te maa koy moomal sama bopp suñu borom da koo laaf ci boppam ngir ak jaamu goo xam ne nii musuñu ko defal kenn ku dul yàlla musuñu ko bokkaale kenn ku dul yàlla muazzaman inda rabbin la sharika lahu ndax kat am na ci jaamu yàlla yi ñuy jaamu xërëm di ko sujootal am na ñuy julul jant bi ak weer wi am na ñuy saraxe di togg ngir xërëm yi te mooy yëfër yi waaye amul benn jaam buy waral keneen ku dul yàlla wala buy waral aw xërëm wala buy waral jant bi wala buy waral weer wi wala buy waral bëccëg gi kon koor jaamu yàlla gu sell la goo xam ne ba mu nekkee jaamu yàlla gu sell goo xam ne mosu fi koo jaamu ku dul yàlla muy jaamu yàlla gu sell gu dara koojul gu dara roxul loolu moo tax suñu borom laaf ko ci boppam ca màggaayam moom suñu borom laaf ko ci boppam muy lu màgg fa moom moo tax mu ne as-sawmu li wa ana ajzi bi koor kat man suñu borom maa ko moom te man maa koy fayal sama bopp kon loolu day tegtale ne lu màgg la sa boromam nga xam ne bépp jaamu yàlla tiyaaba mooy ajana waaye koor moom yoolam mooy dajeeg suñ borom xool ko ba ti yërmaande waxanteeg moom mu waxanteeg moom wa ana ajzi bihi mi ngi noonu man suñ borom maa koy fay man suñ borom koor maa ko moom maa ko laaf sa bopp kon gis nga koor mi ngi noonu laaf gi ko suñ borom laaf yoo xam ne koor maa ko moom loolu laafu tasrif la idaafatu tasrifitin la wa tadifiya terel la ak màggal la ak rëyal la ne ko ñuy waxee baytullaahi laaf ko suñu borom ngir màggal ko noonu nañ wax weeru koor it mooy weeru suñu borom nga xam ne suñu borom képp moo ko moom suñu borom képp moo ko jagoo kon weeru koor mi ngi noonu weeru màggal la fa suñu borom màggaay boobu moo tax suñu borom sëñ Tuubaa ne muazzaman inda rabbin la sharika la weeru ñu màggal la fa sunu borom mi nga xamee ne amul bokkaale sunu borom mi nga xamee ne amul nenn waaye inda rabbin la sharika la foofu sëñ bi ca indi dañuy wax tawxiidu rububiyya te mooy wéetal yàlla bi nga xamee ne mooy tawxiidu rububiyya sëñ bi indi na ko fi bi mu ne baatu rabbu rek sunu borom mi nga xamee ne amul nenn sunu borom mi nga xamee ne amul bokkaale loolu tawxiid ju màgg la ci sëñ bi def ci bëy roowu te mooy tawxiidu rububiyya te mooy tawxiid bi nga xamee ne mooy tawxiidul mahrifati wal isbaati nga xam ne da ngay gëm ci rububiyatullahi gëm melom ya gëm turam ya loolu mooy allahu allasi xalaqa sab'a samaawatin wa min ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman loolu mooy tawxiidu rububiyya kon moom la sëñ bi jàngale fii ndax dafa am tawxiidul uluhiyya am tawxiidul rububiyya loolu yëpp sëñ bi jàngale na ko ci baatub rab inda rabbin la sharika la bi mu waxee lu rek loolu yëpp dafa dugg ci biir xam naa bañ a guddal moo tax waaye tawxiidul rububiyya lu xóot la lu neex la te mooy nga saxal ne yàlla subhaanahu wa taala moom lépp moo bind lépp te nga saxal ne yàlla moo bind mooy wërsëgale mooy dund mooy dundal mooy rayee mooy jariñe mooy lare moom yàlla mooy wuyu ñaanu ñu ko ñu loroo tayit nga saxal ne yàlla lépp mbir yëpp mi ngi ci loxo yàlla mboolem li baax yëpp mi ngi ci loxoom yàlla mooy dogal lu ko neex tey nag walay saloo fi saalika ayu sharikin yi ma wax yëpp yàlla amu ci ndenn amu ci ku koy bokkaale loolu mooy tawxiidu rububiyyati moom la sëriñ bi jàngale foofu ci inda rabbin la sharika la muy wax ju xóot di wax ju neex a neex kon tawxiid bi nga xamee ne mooy tawxiidu rububiyyati mooy tawxiidu rububiyyati mooy yi ma wax léegi nga xam ne yàlla kat mooy def ci monde bi lu ko neex moo amal mbindeef yëpp moo amale mooy wërsëgale kon loolu mooy tawxiidu rububiyya kon tawxiidu rububiyyati dafa aju ci jëfi yàlla muy bind gi mu bind ak soppaxliko gi muy soppaxliko ci mbindeef yi kon mu ngi noonu tawxiidu rububiyyati alxuraan jàngale na ko hadis jàngale na ko
moom la sëñ Tuubaa indi ci baatub hinda rabbin la sharika la nga xam ne yàlla dafa wax ne weeru koor lu màgg la fa borom bi nga xamee ne amul ndend amul bokkaale loolu laa wax ne tawhiid rububiyyati gu mag a mag mi ngi ci wéetal yàlla gu mag a mag mi ngi ci moo tax xasida yaa xëy defin xasida go doy tagg weeru koor di wane cofeel gi am ci weeru koor di wane màggaayu weeru koor waaye sëñ bi dëxëñ na ci dugal na ci tawhiid rububiyyati te danañ ci gën a leeral ndax tey dañoo ñu guddal moo tax arabu nag dafay firi lu bari ci làmmiñu arab dana firi ab sàng bu ñu topp waaye nit ki yéwénal danañ ko tuddee arab ci moom dara danañ ko tuddee arab kon ñetti maanaa yooyu yëpp dafa daje suñu borom moo tax sëñ bi ne inda rabbin la sharika lahu suñu borom mooy sang bi nga xamee ne amul kuñ koy nuróole amul ndend moo tax mu ne inda rabbin la sharika lahu ngir indi maanaa boobu waaye suñu borom mooy yéwénal mbiru mi def yi suñu borom mooy ki nga xam ne lahul xalqu wal amru kon mi ngi noonu arab mooy ki moom mooy sang bi mooy ki nga xamee ne mooy yare mooy ki nga xamee ne mooy xéwale baatub arab mboolem asmaullahi husna ak melaw yàlla yëpp dañoo dugg ci arab mooy alxaadiru mooy alxaaliqu mooy albaari mooy almusawiru mooy alxayu alqayumu mooy alimu arab mooy samihu arab mooy basiru arab mooy nan ko defe ba tur yàlla yëpp jeex arab mooy ki nga xam ne mooy gindi ku ko neex waaye mooy réeral ku ko neex mooy taxel ku ko neex mooy taxeejal ku ko neex mooy teral ku ko neex mooy suufeel ku ko neex yëpp dafa dugg ci maani ar-rububiyyatu bi nga xamee ni moom la sëñ bi indi ci baydu yi ci bi mu waxee ne muazzaman inda rabbin la sharika la kon sëñ Tuubaa nee na weeru koor bi nga noonu lu màgg la fa yàlla mi nga xamee ne moom lépp amul ndend amul kuñ koy nuróole amul kuñ koy bokkaale yàlla moomu weeru koor dafa màgg moo tax mu ku màgg bu laafee dara ci boppam loole day màgg moo tax mu ne as-sawmu lii kullu amali ibnu aadama lahu ila sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bihi kon sëñ bi nee na weeru koor lu màgg la fa sunu borom mi nga xamee ne moom ñëpp moo bind lépp mooy sa poxteku ci lépp kon fii doy naa yem ci bindu tay bi ngir bañ a guddal bu subaa ñu ñëw ci wa inda ahli tuqaa wal ilmi wa rashadi gën a leeral tamit ci tawhiid rububiyyati bi ak ci màggaayu weeru koor bi wassalaamu aleykum